Mesdames, Messieurs, merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7 di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen waxtu wi saa su ne ñu ci ànd ak yéen ci entretien yi ñu leen di defal ànd ceeg ñoo xamante ne nii véritablement dañoo habilité waxtaanee réew mi ak tolluwaay bi moo tax tey jii ma gërëm leen bu baax a baax yéen ñu ñuy seetaan moo xam ngeen nekk ci réew mi baa ngi nekk ci biti réew comme ni ma koy waxee Sénégalais d'ici et d'ailleurs on vous souhaite le meilleur vous êtes sur Sénégal 7 donc la chaîne leader en direct même avec Djiby Sakh Diony devant ce micro donc micro bi tey jii ma jëlaat sama micro jox ko keneen ngir dalal ko ki ma koy jox du kenn ku dul ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires nekk itam cadre Pastef waaye ku xelam màcc lool jëm ci wàllu koom donc loolu su ngeen ko déggee on va parler de campagne on va parler de com on va parler également lu soxal ministère bi nga xamante ne ni moom lañ ko dénk mu koy doxal depuis bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee ci bopp réew mi ak léegi donc kooku du kenn ku dul Moussa Balla Fofana asalaamaaleykum monsieur le ministre. waaleykum salaam sëñ Djiby Sakh Dione maa ngi am mbégte bu baax a baax toog ci sa plateau tey ñëw ci kër gi nga xam ne nag mën naa ne suma kër la ndax démb la woon tey door a ñëw may nuyu suñu téléspectateurs yëpp et particulièrement les internautes di ziar famille bi yëpp njaboot gi yëpp di ñaan yàlla mu dimbale ñu ba sunu waxtaan wi tey doon waxtaan woo xam ne ku ko seetaan di nga si jële njëriñ di nga si jëlee xel mu dal mais surtout di nga xam lan mooy sa wàll ci waar wi ndax loolu moo ñu gën a tax a jóg. jërëjëf en tout cas monsieur le ministre Moussa Balla Fofana ma fàttali leen rek ne tey jii mooy ganuk entretien bi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal fas yéene ci ànd ak yéen itam yéen tamit yéen ñu ñuy suivre bu fekkee da ngeen di ñëw rek rejoindre ñu da ngeen di aimer commenter boole ceeg partager ñu àndandoo ak yéen defandoo une émission bu mucc ayib di ñaan yàlla rek lu ñu fi wax mu nekk luy jëriñ donc luy dëng itam ngeen xam ne jaamu yàlla la luy jub ngeen xam ne yàlla suñu borom la. on va parler ci sommaire bi comme ni ma leen ko waxee dinañu wax ci campagne puisque ci campagne la ñu nekk nag période bi mënul ñàkk waaye buñ ci noppee itam daañu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu koom ak réew mi loolu suñ ko waxee xel yi day daal di dem ci référentiel yi xel yi dem ci det ak yooyu yëpp moom nga xamante xelam màcc na ci lool jëm ci wàllu wi waaye nag jeexale ko ak ministère bi nga xamante ne ni moom lañ ko dénk loolee nag su ko waxtu bi mayee donc daañ ci toftal ñaar ba ñetti question yoo xamante ne nii suñu mbokk internautes yi mu tudd ñoo ko jox pour moom mu indi ci ay leeral alors monsieur le ministre fi ma koy tàmbalee comme ni ma ko waxee campagne électorale bi dugg nañ ci démb la ñu tàmbali tey mu nekk ñaareelu bés bi waaye ci ñaareelu bés bi ñaari fee tamit la ñu nemmeeku moo ñu marqué benn bi mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñaari fan rek desee ci campagne bi dafa daal di def benn sortie express laa ko mën a tuddee pour daal di la ma ca gën a jàpp man moo di ne di sensibiliser askanu sunu gaal di leen wax ne ñu ngi dem ci campagne waaye nag moom comme que moo yëlif ñëpp mu ngi ñaan ci boor bu mu mën di nekk muy fi mu bokk ak fu mu bokkul ñëpp ànd ko dal waaye démb ak tey ci biir Ndakaaru gi ñu nekk gis nañu ne dañu fi nemmeeku ay coow ak i violence ay kàddu yoo xam te ne ni waroon na lool ak li njiital réew mi daal di waxoon alors laaj bi samp moo di ne yow nga bokk ci mouvance présidentielle bi kenn ci yéen itam ñu mun ko wax ni Abbas Fall la ni mu agiré moom ak keneen ku nekk ci beneen côté bi ndax xam bàyyi nañu xel bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni moom la njiital réew mi yëkkati. jërëjëf ci laaj bu am solo bi. balaa may sori ci laaj wi ma jaajëfal encore une fois suñu njiit suñu kilifa le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax wane na ne ndey ji seex la njaaxaan lay tëddee bu ñuy jëm ci ay jongante te moom ñu dénk ko comme ni mu ko waxee mu njaboote ñëpp war a uuf ñëpp kàddoom su jibee dafa doon kàddu goo xam ne ak foo mën a féete dafa war a saxal ci sa biir xol ab akub dal te loolu la taxawe ñu ko ci gërëm di ko wax ne kilifa moom ci kër loolu la ñuy xaar ci moom mu waxee noo xamante ne nii ku ko dégg xam ne dalal la bëgg te loolu mooy li am solo te yaakaar naa Pastef ku ko xam ñun ku ñu xam dans l'histoire politique du Sénégal xam ne le président Ousmane Sonko duggam ci politique dafa nekk dugg woo xam ne ci buntu xam-xam la jaare
di analyser les finances publiques di càmbar fiscalité bi di xool gestion bi di ci apporter des critiques constructives mooy loo xam ne wax na ko te ku ko déglu taataan ko njëriñ rek moo ciy mën a jóge waaye lañ ko tontu mooy maanaam violence lañ ko tontu mooy maanaam acte yu nga xam ne nii violence d'État la Pastef dundu violence d'État et malgré contexte violence d'État boobu nga xam ne ñun ñëpp dañ ko dund ci suñu xol dund ko ci suñu chair dañoo mës a garder le cap de la production intellectuelle malgré ces 10 ans de persécution d'un régime aux abois pendant toute cette période publié nañu pas moins de 5 ouvrages yoo xam ne tey boo ubbee suñu référentiel da nga ko ci fekk donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa delloo mbuum ca mboy boy ga dafa ñëw delloo ci tradition Pastef mooy bu ñuy dugg ci élection nañ ci duggee xam-xam te ku gis le président Ousmane Sonko ak campagne bi nga xam ne moom la doxal muy campagne par pôle ku ko déglu démb Thiès da ngay xam ne dafa ñëw wax ak waa Thiès quelle est la stratégie de développement territorial bi nga xam ne moom la ñuy doxal Thiès ñun ci loolu la ñu nekk dëgg la gis nañu njuumte yi nga xam ne constaté nañ ko mais nag des deux parties parce que du ma ne Abbas dafa agir dama naan Abbas dafa réagir dafa réagir te action beeg réaction bi yëpp nekk na lu nga xam ne gënut te may saluer nag sa grandeur parce que il faut être humain pour commettre erreur mais il faut être un peu divin pour nga taxaw ne je reconnais que lii waruma ko woon def na lu rafet wane na ni kilifa la wane na ne ndakaar gi ñu koy bàkkee borom ndakaaru bi ñuy wax moom la ndax nit ku dul juum moom amut waaye nit ki nga xam ne day reconnaître njuumteem loolu lu raar la te ci kilifa lañ ko xaar ma koy jaajëfal ci posture boobu. c'est important jërëjëf monsieur le ministre deuxième fait bi marqué tamit campagne bi début bi mooy wax nga ko léegi le président de Pastef nekk tête de liste bu Pastef nekk ca Thiès démb doore fa meeting am la mu fa yëkkati ci ay kàddu bëri na waaye am na benn boo xamante ni nii tamit ñu bëri dañ ko cee jàpp mooy bu muy wax ne am na benn compte bancaire boo xamante ne nii ci kenn ku fi nekkoon ci ay kilifa ci réew mi daanaka ci koppar gi ni mu toll mooy 1000 milliards laaj yu bëri samp ci surtout sa mbokk yi nga xamante ne ni seen xel màcc na ci wàllu koom man sama xel màccu ci moo tax comme que toog ak naa ak yow ci début émission bi mu bëgg la cee laaj mooy réew bu mel ni Sénégal pauvre loolu itam ndax ci wàllu banque nit mën naa yor xaalis bu toll noonu te kenn du ko déclarer ñi nga xam ñooy caytu wàllu dugg ak génn ci wàllu koppar. président Ousmane Sonko bu ñu fàttee ne yàlla may na ko tey mu nekk ci niveau d'information bu nga xamante ne man mii ku ma ci bëgg a dugal da nga may sonal. te homme d'état la boo xamante ne nii mën naa ne du dugg ak di wax loo xam ne amut lum si jublu. wax nag nit mën na wax. nekkuma ci boppam nekkuma ci làmmeem man daf may dal ma def émission bëgg a wax benn montant ak ni may bëggee wax montant yëpp def lapsus munu waxuma ne lapsus la def nag parce que diggante bi waxuñ ci mais man damay jàpp ne kilifa la goo xam ne xam naa ko benn peeru xam boo xam ne lu mu la wax xam na lu mu si jublu dina ko leeral te j'avance bu ko leeralee ñëpp dinañu xam parce que nag xam nga li gën a doy waar mooy bàyyi ba jaan ji romb ngay dóor ci watit wa opposant yoo xam ne amuñu de la conception amuñu vision ci ay détails rek la ñu nekk xam nga bu président de la république taxawee début campagne mu taxawaayu ndey ji seex ñu bàyyi fa wax jooj yëpp nekk ci ay détails président Ousmane Sonko taxaw ne campagne bi du doon campagne politicienne dañu leen andi ci sur débat wu stratégie de développement de Thiès. Tout à fait. Man li may xaar ci nit ñi mooy ñu ne ñu stratégie bi ngeen teg taxawul. Analyse bi ngeen analyser Pôle Kayor ma tuddee ko noonu rek parce que tur yi ñëwagul mais comme dama bëgg ñu xam ne Tivaouane Mbour Thiès la. ma ne Kayor rek. stratégie bi ñu falal nga xam ne dañu basé ci développement am ñu jublu ci industrialisation phosphate mu nekk war a nekk ay milliers d'emplois. Tourisme bi à la fois balnéaire ak religieux ñu bëgg ko conjuguer fexe def de sorte que axe métropolitain bi nekk diggante Dakar ak Thiès
bëgguñu développement Dakar ñëw ba taxaloog Thiès bëgg nañ Thiès développé wu pôle Ndakaaru développé wu mais kenn ku ci nekk garder identité am ba ñuy xalaat sax naan métropole Dakar Thiès yooyu yëpp ñu nekk di ci gëstu man ci débat boobu laa leen woo mais nit kuy wax mën na wax information boo xamante ne nii kenn ci ñun mënu ci am accès la preuve bi mu génnee wax ne déficitu réew mi toll na ci 10% dañ ko ne mënut ne bi mu génnee wax ne am na compte boo xam ne 630 milliards waroon na fa nekk gars yi randal nañ ko ba mu ko waxee dañ ne mënul nekk bi mu ne taux de croissance bi yegg na 83% dañ ne mënul nekk donc damay bëgg nit su waxee nañ seet la ci gën a yenu maanaam je pense que la mu jublu foofu mooy am na càcc gu metti boo xamante ne nii gars yi nekke woon nañ ko ci dëkk bi xam nga ñu naan la yow da ngaa sàcc aw gëlëm nga ne non sàccuma gëlëm béy laa sàcc xam nga ne loolu yaakaar naa ne aveu d'échec mënu ko wala aveu de vol laay mën a wax mënu ko weesu. sàcc la rek. dégg naa la alors monsieur le ministre ci wàllu koom bi ñu wax moo tax dinaa ci xaw a dugg ndaxte moo may permettre ndaxte yaa ngi koy wax ne ngeen ci campagne bi wàllu koom ak wàllu xam-xam moom ngeen bëgg a teg ci table bi alors Sénégal su ma juumee mën nga maa gàgganti nag dañu ne dafa lever lu toll ci 29,52 milliards francs CFA ci marché wu dette publique bu UMOA. defe naa ne noonu la donc ñu jaarale ko ci émission combinée maanaam bon ak obligation du trésor ñu daal di cee am benn taux couverture bu ñuy woowee 105,07% mu nekk it ak beneen taux boo xamante ne ni dañ koy woowee taux d'absorption c'est merci beaucoup j'y arrive de 93,6% mu nekk wàllu koom goo xam ne sénégalais bëgg nañu xam xëy na nag seen i terme moom boo ci mënee ñëw yow ci wolof dina ci baax mais man moom mënuma koo tekki carrément monsieur le ministre laaj bi mooy pourquoi Sénégal mu opté wàllu combinaison boobu bi ma tudd sànq ba noppi itam lan mooy avantage yi ci stratégie boobu ak lan la ñuy offrir par rapport ak émission classique yi ñu daan gis xam nga premièrement endettement moom bokk na ci li ñu jàngale te ñëpp ñu jàng finance xam nañ ne sa portefeuille d'endettement loo ko mën a diversifier rek baax na sa bor bu ko benn nit rek yor séddale ko waaw bor moom moo tax diversification boo andi baax diversification principe bu diversification boo indi rek baax mooy waxuma boo andi baax na dans le sens où luñ la jox rek taux bi lu mu élevé waxuma ci question de taux fi may wax mooy su ma waree am boru 100 milliards man je préfère yoreel 10 personnes yu bokkul ku ne as lëf plutôt que li ma sama bor yëpp nekk ci kenn sooku daf lay mën a njatt lu bëri donc principe de la diversification ci finance même booy investir dañ naa la bul investir ci benn secteur rek d'accord parce que secteur boobu bu amee jafe-jafe tous tes investissements dañuy nekk des investissements yu nga xam ne en un moment duñu la jox rentabilité mais su dee da nga jël sa xaalis nga investir ko ci 11 secteurs yu bokkul économie c'est rare lu dul période de crise que secteur yëpp daanoondoo d'accord donc moo tax ma naan le principe de la diversification dafa am solo ci investissement dafa am solo ci endettement tout à fait marché UEMOA bi nag ak diversification instruments yi avantage bi muy am mooy taux la yoo nga xam ne c'est des taux qui sont avantageux c'est des taux yoo nga xam ne nii depuis l'intérieur ba di nga ko gën a mën a maîtriser dafa am contexte bu nga xamante ne nii ñun bu ñuy leb fii ci devises yi ñuy lebee dañuy am avantage te loolu mooy tax ñuy diversifier c'est très technique principe bi mooy bul jël sa bor yëpp mu jugee ci FMI wala ci Banque mondiale fexeel ba nga élargir portefeuille bi surtout nag bu fekkente ne ñi fi nekkoon dañu leboon bor ci ay emprunts obligataires dem ba benn moment bu ñu fayee personnel fay fonctionnement fay salaire deseetuñ dara ñu war a fay ce qu'on appelle le remboursement des intérêts d'accord remboursement intérêt boobu boo koy fay au lieu que nga dem jël sa xaalisu bopp fay ko parce que da ngay jël xaalis boo xam ne ameeloo ci kenn intérêt fayee ko loo xam ne dafa am intérêt effectivement te intérêt bi intérêt bu emprunt bu gudd la donc intérêt bu yomb la loolu ki koy def mooy ki nga xamante ne ni nekkul ci tension de trésorerie maanaam tension de trésorerie mooy bu xaalis bi duggee su ma fayee per sénégalais yëpp génnee fonctionnement administration bi yëpp génnee li ma war a fay intérêt ak li ma war a rembourser capital dina ma dese as tuut pour ma investir kooku moom nekkul ci tension de trésorerie mais ki nga xam ne moom bu fayee personnel fay fonctionnement intérêt bu ko génnee ak capital dara deseetu ko kooku il est obligé mu dem lépp
xaalis jooni pour fay intérêt bi mu war a fay léegi. d'accord danger bi nekk foofu mooy ki lay lebal pour nga fay bor te mu lay lebal jooni intérêt bi mu lay lebalee moo ëpp intérêt yow bi ngay fay. d'accord léegi nag le danger mooy su doon li ëpp suma dettu 3% la woon d'intérêt chaque mois 3 mois ma war a fay capital ak intérêt mais may lebee 6-7% di ko fayee 3% lan la qu'est-ce que je suis en train de faire je suis en train de changer la structure des intérêts mooy maa ngi gën a diisal intérêt bi ci boppu sénégalais yi donc loolu day normal ñun bu ñu ñëwee ñu wut yeneen système d'emprunt yoo xam ne mooy gën a yomb que 6-7% yi pour mën a faire des économies d'intérêt ce qu'on appelle une stratégie d'amortissement de la dette. d'accord loolu lu complexe la xëy na du loolu luñ ko mën détailler mais objectif bi mooy rek nañu fexe ba taux d'endettement bi ñu fi fekk ak poids des intérêts bi naka lañ ko mën a gérer ba réduire l'impact sur les recettes loolu mooy objectif léegi nag tout dépend de stratégie emprunt bu ci nekk rek am na objectif buñ ci jublu. mais c'est que objectif bi man bëgg naa tamit xam choix bi parce que dama jàppoon ne da ngeen a waxoon ne 31,52 milliards ngeen proposé woon mais fi mu toll nii ñu dem ci 29,52 milliards pourquoi choix bi. bon am na détails yoo xam ne c'est ñi nga xam ne ñooy def opération yi ñoo la mën a wax. ñoo ko mën a wax les détails. tey si tu avais invité les ñi nga xam ne tous les jours ils sont dans les opérations mën nañ la jox détails. effectivement man li ma la mën a jox c'est les grands principes yi nga xam ne mooy gérer. logique gu gestion amortissement de la dette parce que aujourd'hui le Sénégal est dans cette logique. d'accord boo xoolee l'agenda 2050 dañ la wax clairement ne suñu objectif mooy jëlee bor bi de 83% yóbbu ko 70%. d'accord xam nga loolu objectif bi mooy poids de la dette bi war na baisser de 13%. pour loolu nag il faut que ñu utiliser xaalis pour def ko. il faut qu'on abaisse les intérêts. maintenant pourquoi au début on voulait 30 finalement on a eu 29 pour 1 milliard de différence moom mënuma la. mënoo ci mais monsieur le ministre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye puisque dugg naa ci xam naa ne seen thème campagne ndaxte jàpp naa ne référentiel bi le premier ministre wax ne moom ngeen di teg ci table pour expliquer aux Sénégalais n'est-ce pas. bien sûr. d'accord alors ci wàllu référentiel bi ma dégg wala mën naa ko wax ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ne dafa bëgg teg comme ambition wu lan mooy rompre ak schéma yi fi nekkoon. mooy schéma yi passé projet bi ngeen ñu présenté mooy Sénégal 2050 naka lañ ko mën a distinguer ak yeneen yi fi jotoon a jaar depuis bi ñu nekkee amee indépendance ak léegi. xam nga su may comparer plan Sénégal émergent mooy bi fi mujj ak suñu stratégie bi te avant sax may dugg ci comparaison dama lay wax agenda 2050 yan orientation. allez-y. vision bi c'est une logique de transformation dañ bëgg a soppi suñu économie. soppi économie boobu mooy bu fekkente ne service bi 60% secteur service 60 la. secteur industrie nekk à 24%, tertiaire agriculture nekk à 12%. d'accord ñun li ñu bëgg mooy. doubler les industries. yokk secteur alimentaire bi parce que on s'est trop tôt tertiarisé. loolu li la koy wan mooy boo duggee ci axe économie compétitive mooy maanaam koom boo xam ne dañ koo tàggat ba day mën a jongante ak yeneen koom yi ba noppi di mën a garder ay emploi ba noppi di mën a créer ay richesse ci biir réew mi. loolu mooy compétitivité. da ngay gis ne ñeenti axe lañ teg ne ñeenti axe yi buñ ci góorgóorloo suñu koom dina doon koom goo xam ne day fël ba noppi am njëriñ ba noppi am doole ci yeneen koom yi ba mën téye alal ji ci réew mi jur ay emploi andi naataange ba noppi andil état ay impôts yu ñu mën a defee politique publique yi nga gis 4 axes yi bi ci njëkk dañ naan la agroalimentaire mais dañ naan la industrie agroalimentaire mooy maanaam dañu bëgg lépp lu nu béy ci réew mi buñ ko jël joxe ko nañ ko transformer dividende bi nga xamante ne nii boo jëlee gerte tey def ci ay produits la ngay am ci alal mooy ëpp ko boo jëlee gerte ki jaay ko donc ñun suñu approche agriculture nekkul comme plan Sénégal émergent nga xam ne da ngay ñëw naan damaa bëgg a produire tant de tonnes de ceeb tant de tonnes de banana tant de tonnes de mboq tant de non ñun nekkuñ ci loolu ci li ñu nekk muy ñun mooy quand on produit on transforme évaluation bi nekkul ci ay tonnes évaluation bi mooy la valeur commerciale la valeur marchande ak lan la agriculteur bi di mën a encaisser ak lan la industriel bi di mën a encaisser ak lan la sénégalais bii liggéey ci usine bi mën a encaisser
ak yeneen entreprise yi nekk ñooy wër usine bi ñoom tam di mën a encaisser. chaîne de valeur boobu ñun lañ bëgg a andi ci domaine agriculture. donc ñun nekkatuñu ci logique production pure et dure on est dans une logique de production transformation. benn axe économie ñu ne agroalimentaire mais ñu ne industrie agroalimentaire. nga ñëw côté question lépp luy secteur extractif mooy lépp lu nga xam ne ressource minière la. waxuñu rek ne dañu war a exploiter suñu ressource non dañu war a am industrie de transformation suñu ressource. suñu gaz bu mu génn na alimenter suñu industrie. suñu gaz na fi toog ñu andi feeru yeneen dëkk yi def des usines de transformation. tey dafa am lu Sénégal am loo xam ne buñ ko exploiter mën nañu andil lu bëri. mooy lan. on a un risque souverain très faible mooy maanaam réew la bu nga xam ne ñëpp xam nañ ne ay bal yu tàkk ak ay coow yooyu amu fi. donc ku fi investir na la sa investissement tu n'as pas un risque souverain. ba ca topp ñu léegi ñu am gaz ak pétrole mooy maanaam énergie boo xam ne dinañ ko maîtriser te képp kuy samp industrie dafa am ñaar yu la amal solo. ban ak ban. sama investissement bi rëy na rëy goo xam ne réew mi moom war na am stabilité sur 20-25 ans. ba ca topp li may samp industrie dafa soxla dépense en énergie c'est énergivore. dama soxla énergie bu doy te yomb. te loolu tey dañ ko am. te moo tax ñun suñu économie extractive yi mooy or bi phosphate bi fer bi bauxite bi latérite yi lépp lu nga xam ne am nañ ko te ñu jëlee ko ci suuf si bugguñ ko rek jël noonu mu nekk valeur sur le marché mais dañ bëgg au-delà de cette valeur am ci marché bi dañ bëgg valeur des produits dérivés. mën naa la jox exemple tey pétrole li ngay am alal ci pétrochimie moo ëpp li ngay am alal boo jaayee pétrole rek kon tey te alal jooju lu tax alal jooju am solo boo koy transformer sa réew kii ñëw di def dinañ def implantation industrie bi premièrement xaalis lay andi ci biir réew mi parce que il fait des investissements en capex et en opex. day jël ay milliards dugal ci réew mi muy benn. deuxièmement mu ñëw xaalis boobu yëpp mu dépensé ko parce que bu jëndee tabax menuisier yi secteur du bâtiment liggéey. lu mu dépensé rek ci capex sénégalais yee koy encaissé. su paree mu commencé employé ay nit ay sénégalais lay employé di leen fay salaire comme ci fay salaire fay na la loo yóbbee sa kër mais ci sa salaire fay na lu état def ci gafagam. d'accord ba noppi su paree déclarer bénéfice am état am ci wàll. ba noppi créer emploi ci réew mi te entreprise boo samp dafa soxla yeneen entreprise pour dund donc booy samp benn entreprise xamal ne entreprise soxla na yeneeni entreprise par exemple boo andee usine bu mag ci domaine u pétrole ak gaz soxla na ku ko tabaxal ay kër. d'accord soxla na ku koy livrer ci alimentation soxla na ay uniforme yu bees soxla na yeneen entreprise yu ko wër pour mu nekk ses fournisseurs te yooyu tu crées benn tissu économique. donc deuxième grappe bi quand je te parle de secteur extractif. nous sommes dans une logique d'industrialisation. bi ci topp ñu ñëw ci lépp luy domaine u BTP construction bâtiment ak lépp luy manufacture. mooy defar dàll defar yére defar lépp lu nit di defar rek manufacture. ñu jël lu mel ni centre Sénégal ne foofu lañ bëgg a créer zone industrielle bu nga xam ne lépp luy manufacture jëm ci bâtiment dañ ko bëgg parce que am na ay jamono amoon nañ ay Bata amoon nañ ay Sodefitex amoon nañ ñooñu nga xam ne ay liggéey la et puis c'est pourvoyeur d'emploi même affaire u pharmacie médicaments yi léegi médicaments yu bëri c'est des laborantins qui le font. donc secteur manufacture boobu ñu ne secteur mais waxuñu buñ ne manufacture moom industrie ma donc limal naa la sur les 4 moteurs pour l'économie compétitive ñett yi ma la cité yëpp benn bu ci nekk logique d'industrialisation la ñu nekk pour nekk soubassement secteur boobu. 4e bi nag nekk secteur des services et particulièrement ñu def un focus ci tourisme parce que avantage du tourisme mooy dafay andi pouvoir d'achat bu gën a am doole ci biir réew mi buy impacter tous les secteurs touriste buy dugg ci dëkk ay aéroports yi dañ koy yëg hôtels yi dañ koy yëg alimentation yi dañ koy yëg transport bi da koy yëg daanaka lépp dañ koy yëg le touriste bu ñëwee tourisme la moo tax tourisme am doole flux financier wu tourisme dafa nekk benn flux financier bu diffus boo xam ne day dugg ci secteur yëpp touriste bu ñëwee day ñëw andi benn capacité de dépense boo xam ne mën na nekk une capacité qui est 3, 4, 5, 6 fois supérieure ci capacité sénégalais bi te loolu dafa nekk lu am solo donc loolu pour wan la ne ñun logique bi ñu nekk c'est
une logique d'une économie endogène développement boo xam ne ci biir nit ñi lay jóge bu ñu paree ci économie compétitive dañ ne capital humain mooy maanaam nit ñi ñoo koy téye ba après ñu ne aménagement durable du territoire ba noppi ñu ne gouvernance ak engagement africain kon boo xoolee ligne bi topp projet bi yëpp ligne la bu nga xam ne dafa sëppu ci li tabax Sénégal dafa sëppu ci mbayum Sénégal ne da koy industrialiser sëppu ci mbell yi fi suñu borom def wërsëg yi ne da koy industrialiser dafa sëppu ci lépp loo xam ne liggéey la mais liggéeyu machine la pour créer emploi sëppu ci tourisme mais sëppu ci nañu organiser suñu réew ci ay pôle de développement yoo xam ne benn bu ci nekk da ngay am sa stratégie de développement territorial maanaam dajale nit ñi ñun naal naka la ñuy développer Casamance naka la ñuy développer Kayor naka la ñuy développer Cap-Vert naka la ñuy développer le nord-est wala le nord-est wala le nord côté est naka la ñuy développer sud-est wala Casamance dajale askan wi capital humain boobu ci logique gu développement su ma la doon misaal différence bi lii ma la tëral nii di ko comparer ak plan Sénégal émergent dafa mel ni Sénégal doon ab kër maanaam table bii ñu taxaw nga samp fi nga ji fi mango ak nga ji fi ron plan Sénégal émergent keru ron la maanaam da nga koy ji mu sax su màggee waa mbedd ma lay keral sambaalar la mais mango moom boo ko jiwee ci digg kër gi bu saxee day keral waa kër gi mën naa sax ne ab guy la day keral waa kër gi ñuy dund ci xob yi di dund ci doom yi te lépp ci biir kër gi lay des luñ ci génne rek ñun la neex mais ñi fi nekkoon ñoom moom ay keruroon lañu développement réew mi yëpp dañ koo wékk ci étranger yi dañoo dummóoyu woon réew mi jàpp ne alalu étranger yi mooy développer réew mi jàpp ne tam li fi étranger di def mooy développer réew mi donc keroog moom yàlla nañu ci yàlla musal. Samba Allaar moom doxalum réew baaxul mais monsieur le ministre ni ma ko misaalee jàngal ko tamit sénégalais yi xam naa ne ñu bëri comprendre nañ ko waaye am ñoo xamante ne ni teewul ba tey ji ñuy wax ak yéen ñu ngi day def ay critiques. mooy ñoo xamante ne ni comme ni ma koy waxee j'aime bien di leen suivre ñoom ñi nga xam seen xel jëm nañ ci wàllu koom. ñenn ñi di wax ne capacité économie réew bu Sénégal mënul supporter. coût bi nga xamante ne ni moom ngeen am ci seen vision bi waa léegi naka la état fas yéene def ngir assurer financement durable ba noppi itam limiter l'endettement. ñooñu de dinañ ma jaaxal ndax ñun première phase bi dañ ne 18 000 milliards. waaw ci première phase bi waaw xanaa Macky Sall mobilisé wu fi 50 000 milliards ci 12 ans yi. moo ma jaaxal. Man de sa borom xam-xam yooyu est-ce que duñu ay borom yi pexe xam-xam nag bokkul ak pexe. baaru xam-xam du pexe. waaw xam-xam du pexe xam nga lii nii c'est une évidence. ñun on a voulu être très conservateur. d'accord dañ ne duñ wax loo xam ne. mënuñ koo def. même 18 yi dañ ne 60% le public bi di mobiliser. 40% yi ci des ci privé bi la ak des PPP. donc foog ñu naalee noo xam ne borom alal dina gis intérêt am ci def alal ci réew. ma jox la exemple dégg nga démb. le président de PASTEF, président Ousmane Sonko, mu ne dañu bëgg a lancer ce qu'on appelle diaspora bond. mooy maanaam kees goo xam ne dañ naan képp ko yor alal fichier électoral Sénégal bëgg contribuer ci développement Sénégal waaye ci am ci ab tuut tam buy dellu sa yow. ñëwal nga def ci kees gi ci xaalis. ñu financer ay infrastructures yoo xam ne bu ñu paree la muy jur dañ la ci delloo. donc man tam am na ma di ko message sama secteur ñu ay liir ma bëggee defar ay màgget nga xam ne Sénégal tey de 1960 ak aujourd'hui am na 500 000 logements yu ñu waroon a tabax te tabaxuñ ko. ma bëgg fexe ba fi léegi fukki at ñu tabax 500 000 yooyu bokk na ci fi ma yaakaar jëlee xaalis mooy ma ne Sénégalais diaspora yi ak képp kuy africain ak képp ku gëm Sénégal ne secteur immobilier Sénégal war na surtout immobilier bu nga xam ne immobilier durable la wala immobilier boo xam ne du immobilier wut xaalis ba mu ëpp. mais immobilier solidaire mën naa ko tuddee noonu. ma andi benn fonds commun de placement. fonds boo ko déggee mooy leket goo xam ne ñëpp dañ ko bokk ngir place dugal ko fu nga xam ne day jur njëriñ. maanaam képp ku am alal benn 10 millions benn 15 30 100 200 foo mën a ne mën nga ñëw jënd ay moomeel ci leket googu. alal jang cay def état da lay di jox suuf ngeen tabax ay immeuble di ko louer sénégalais yi ci lu yomb. xam nga boo jëlee sa 3 milliards boo dajalee sénégalais yi ba am benn 3 milliards nga tabax ci immeuble bu nga xam ne immeuble bi déjà suuf si dañ la koo may. nga jël 3 milliards yi def ko ci tabax bi boo paree rek bu suuf si jaree 2 milliards
tabax bi jël 3 milliards pare nga rek mais immeuble bi moom suuf ak kii bi rek 5 milliards. 5 milliards. donc état may na la alal. d'accord ba ca topp. boo koy loué mu lay andil loyer bés bu ne am na loyer boo xam ne yow mi ngi ci sa gafaga. actif boobu mooy maanaam tabax boobu su amee fukki at bés bu ne mën na jël 2 à 3 à 4% de valeur parce que immobilier at mu ne day jël valeur donc nga def sa alal ci loo xam ne njëgam valeur am du dellu ginnaaw ñetti weer yu ne mu am lum la ruusal ba noppi ñu ciy loué bu yomb bu nga xam ne day dimbale Sénégalais yi nga xam ne tey ku ci am salaire u 500000 lu tolloog 300000 ngay fay salaire alors que tey li normal mooy nit kuy fayeeku daanaka 600000 waroo dépasser 200000 ci loyer. te muy dëgg. parce que moo tax ñun loyer président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre xaar ñu ci lool ndax xam ñoom ñoo jàngat ne tey sénégalais boo gis boo xaymaa li muy fay ci loyer rek. c'est 54% de ses revenus. cher na trop. maanaam buñ la joxee 600000. lu ëpp 300000 ngay jël. def ko ci loyer alors que normalement bu ñu nekkoon ci réew mu normal doo weesu 200000. donc ñun logement yooyu ñu bëgg a produire locatif social boobu ba noppi nag bëgg a jëfandikoo système d'investissement yooyu nga xam ne ay sénégalais ñooy jël seen alal def ko ci loo xam ne daañ ci gis seen bopp mais dina financer suñu objectif agenda 2025 état gis ci boppam. sénégalais bi investir gi ci boppam mais sénégalais bii loué. loué foofu ki doon fay tey 350000 xëy bés ñu jox ko loolu di jar 200000 kooku jël nañ 150000 francs delloo ko ci poosam. 150000 francs jamono ji waaw dara la de. dimbale na la ci inscription xale yi. dara la de. mën na jënd gaz. mën na am loo yokk ci dépense bi. am loo bëggalee gone yi. loolu weer wu ne lu am solo la 150000 fois 12 facilement bëri na de bëri na loolu rek mën nga ciy ubbi compte d'épargne di ko dajale boo ko dajalee 10 ans am nga lu ëpp 10 millions tey boo ko andi woon apport di nga moomi kër. loolu moo tax locatif social am solo. ki nga xam ne mënta leb 25 millions tabax ki nga xam ne mënta ñëw di louer à 300000 400000. bu ko état dimbalee mu am loyer bu yem li koy état di dimbale mooy état da koy may mu mën a épargner. su ubbee compte épargne logement di dugal foofu 100000 en une année def na fa 1 million 200 en 10 ans def na fa 12 millions. bu ko andee ci projet kër bu 30 millions andi na daanaka apportu 30% ba kooku banque da koy mën a lebal. banque da koy mën a lebal. mais li ko may mooy politique sociale boobu état teg ngir mu fexe ba nit ñi nga xam ne mënaguñu jënd ci louer lañu toll ñu mën a louer lu jaadu ci lu yomb. nit nag bu la yàlla wërsëgalee nag nga bëgg a louer lu yànj kooku moom tu es libre. mën nga dem sur le parc privé qui est beaucoup plus luxueux wala ci yenn quartiers yi mais dana war a góorgóorlu ba quartier bu ne zone bu ne mu am benn parc locatif social boo xam ne ki nga xam ne moom niveau de vie normal la yor war na mën a am accès ci loyer bu nga xam ne c'est à 30% de ses revenus. alors li ngay wax nii daf may yóbbu ci seen fi ngeen di waxee durabilité ak souveraineté environnementale. alors monsieur le ministre projet bi nee na dafay ambitionné. Préserver 30% ci territoire national. et ba noppi tamit intégrer économie circulaire. xëy na mën nga ma ko faram-fàcceel. mais yan action yu concrète yoo xamante ne nii moom mooy daar yu ñu war a mën a teg ngir ci at yi ñu jëm ñu mën a boole li ñuy wax croissance économique ak itam préservation environnementale monsieur le ministre. mais loolu lu am solo la te yaakaar naa ñu ngi ci. bokk na ci digle yi président de la République ñëkk a digle mooy fépp fuy zone non aedificandi mooy zone boo xam ne kenn waru fa dëkk. nañ ko libéré. nit fu ñu warul dëkk généralement mooy zone bu nga xam ne c'est des zones humides c'est des zones semi-aquatiques ou aquatiques avec souvent c'est des zones yu nga xam ne sax dañuy am benn genre écosystème bu particulier. zone yooyu la ñu war a préserver dafa am. zone d'extraction industrielle dañ ko war a préserver parce que foofu industrie moo fa am solo. génne alal ji wërsëg yàlla def ci suuf si après nit ñi mën faa dëkk buñ ko réhabiliter ba ca topp suuf soo xam ne suufu mbay la dañ ko war a préserver parce que suufu mbay mooy suuf fuy dundal askan suuf woowu kenn du ko dër tabax ci. ëpp naa def. ba ca topp mooy suuf soo xamante ne ni gàncax dafaa nekk ak humidité ak ndox nga xam ne yàlla dafay def mu nekk zone yu am solo mooy booru géej par exemple ci wetu dex. wala zone yoo xamante ni nii dafa am végétation dafa am àll. yooyu dañ ko war a identifier bokk na ci li nga xam ne ñun am nañ yéene bi bëgg nañ
31 décembre 2025. bii nii ñu ci jublu pas bii 2024. bii waaw. mais 31 décembre 2025 bu ci buy président di defaat discours à la nation. mu mën a wax ne bi ñu ñëwee ci réew mi 10% du territoire national la ñu planifié woon. moins de 10%. waaye bëgg fi ñu toll on a planifié 100% du territoire national. pôle territoire boo dugg rek nañ la fa tegal benn plan bu nga xam ne képp kuy borom xam-xam sa xam-xam màcc ci mbiri écosystème sa xam-xam màcc ci mbiri pluviométrie ak morphologie ak végétation ak économie ñu càmbar sunu suuf si ba xam fu nit war a dëkk fu nit warul dëkk fan lañ war a def industrie fan moo baax pour mbay ak fan moo xam ne dañ ko war a préserver loolu buñ ko tënkee ba tëral ko daal di koy mu nekk lu nga xam ne day imposer wu au conseil de territoire imposer wu au département imposer wu au maire benn maire dootul xëy rek war a def sa lotissement mais doo am fu lay wan ne ah fii de ba point la bu suufee boo xam ne ndox mi fii lay jaar boo fi lotissé mënta ne. par contre soo bëggee def sa développement fii nga ko war a defee parce que zone bi gis nañu zone bi suuf su nangu la fii suufu tabax la wala ñu ne la fii suufu mbay la bokk nañu suuf si gën a baax pour mbay mënoo fee def lotissement wala boog soo fi def lotissement pour des agriculteurs lay doon te ratio d'occupation bi dafa war a nekk 75% activité agricole 25% le reste yooyu yëpp nekk na yu nga xam ne moment bi ma la wax ñu ngi ciy liggéey te durant année 2025 bi la ñu bëgg a travailler yooyu valider ko nga xam ne balaa ñuy génn at mi président de la république mën na taxaw ne sénégalais yi 100% de notre territoire a fait l'objet d'une planification lu parfait nag amul. mais au moins ñu mën a am. merci beaucoup foofu nga dugg sax foofu laay tàbbi parce que lu parfait amul te kuy planifier tamit jombul di nga bàyyi xel ci yenn yi. léegi monsieur le ministre su fekkee dafa am ay dysfonctionnement wala ay retard ñu nemmeeku ko ci mise en œuvre bi. ci wàllu li ngeen ñu proposé. lan moo war a nekk stratégie d'ajustement bi wala tamit naka la ñu mën a assurer woo ñun. sénégalais bi ngeen proposé lii di référentiel bi ne. seen projet bi dafa nekk lu flexible ba noppi itam mën nañ ko adapté fii ak ñaar fukki at ak juróom yi ngeen ñu wax. loolu mën naa la si jox ñaari firnde yu am solo. xam nga président de la république dafa ñëw génne vision am. ne fii léegi 25 ans fee lañ jëm. waaye document bii ma leen di présenté c'est provisoire dama bëgg ngeen. andi seen i xalaat loolu wane na rek ne ñun jàppuñ ne ñun rek a xam. d'accord jàpp nañ ne ku ne war naa andi. ba ca topp liñ ne dañ koy def ci 25 ans ñëwuñu rek tëral doxalinu 25 ans dañ ñëw tëral doxalinu juróomi at. li tax ñu tëralagum doxalinu juróomi at mooy ci biir juróomi at yi am na ay jàngat yoo xam ne war nañ koo def ak nit ñi pour que loolu gën ñoo gindi ci juróomi at yi ñëw. mooy le plan quinquennal. te même vision 25 ans bi dañ ko def stratégie sur 10 ans. d'accord damaa bëgg a dem dans 25 ans stratégie bi sur 10 ans la plan d'action bi sur 5 ans la ba noppi plan d'action bi ñu ne dañ koy territorialiser. mooy maanaam du ñu toog rek Ndakaaru ne fii nii lay demee fee nee demee fee nee la demee fële non. dañ bëgg pôle territoire bu nekk des espaces d'incubation dafa am benn boroom xam-xam bu doon wax ne les territoires ne sont pas les endroits où les choses se passent seulement. mais ce sont les endroits où les choses s'inventent. D'accord. Donc il faut que les acteurs participent à l'invention du développement. dañ leen jox cadre de gouvernance bi jox leen les compétences jox leen cadre bi jox leen territoire bu homogène mais ensuite ñoom ñoo war a toog développer ce qu'on appelle une stratégie de développement territorial ànd ci état daal di koy doxal. te stratégie boobu bokk na ci la koy gën a doxal nekkul ressources ya fa ne nekkul xaalis bañ fay def. mais nit ña ko porté. D'accord. Donc ngay gis ne l'agenda 2050 doit être porté par les territoires. D'ailleurs suba maa ngi lancé atelier bu nga xam ne maa ngi koy def ak le grand professeur Amadou Diop Gérard ñu nga xam ne dañuy liggéey ci agenda 2050 et les stratégies de développement territorial des 8 pôles mu nekk benn référentiel pour accompagner cette dynamique. Pour te dire que ñun logique bi ñu nekk mooy. développement bi c'est endogène. C'est participatif. cadre d'innovation la li ñu bëgg mooy compétitivité am ci pôle bu ne attractivité am pôle yi di jongante objectif bi ñu am mooy nos 8 pôles di attirer de l'investissement même au-delà du Sénégal. Il faut que ki nekk Burkina ki nekk Mali ki nekk Côte d'Ivoire gis tey stratégie de développement bu vallée bi gis stratégie de développement bu Bawol mu jàng ko analyser ko gis ne fii kat su ma fi defee sama alal dina ci génn mu ñëw andi alal donc attractivité innovation compétitivité pôle yi nga xam ne kenn ku ci nekk moteur la pour développement damay faral di wax ne
koom-koomu réew boo ko doon misaal dafa mel ni avion. xam nga avion ñaari laaf la am. waaw mais laaf bu la ëpp moteur rek avion ba ëpp la doole. dëgg la nga gis avion bu nga xam ne day am 4 moteurs fii am 4 moteurs fii am benn moteur ci avant bi. avion bu yor 9 moteurs su ko neexee mu fay benn doxal benn. économie bu am doole mooy économie bu nga xam ne secteur am dafa bëri. ku nekk day jugal ci pañe bi. xam nga tey mën naa ne li ëpp ci koom réew mi ndakaaru la nekk. ñun dañu bëgg léegi fexe ba li ëpp ci koom di jóge ci ndakaaru mais du jóge ci yeneen pôles yi tey boo doon xool économie Sénégal fi ñu toll nii avion la boo xam ne 2 moteur la yor tourisme agriculture ak tertiaire xam nga loolu yorewul 2 moteur te tourisme gis nañ jafe-jafe yi ñu am secteur agricole bi gis ngeen jafe-jafe yi ñu am c'est pas industrialisé. ak secteur tertiaire bi gis nañ jafe-jafe yi secteur tertiaire gis ngeen nga li ëpp ci entreprise yi nekkul ay entreprises yu nga xamante ne nii sénégalais yee ko moom. loolu tey boo ko comparé woon ak économie États-Unis gis ne économie la bu nga xam ne 9 secteurs d'activité la yor même 11 secteur bu nekk di am lu muy def contribution ci PIB bi noppi réparti de manière beaucoup plus globale sur l'ensemble des territoires bien évidemment territoires yi bokkuñu contribution mais am na au moins benn production bu nga xam ne c'est l'ensemble du territoire ñun loolu mooy suñu logique. Et vous voyez que ne c'est extrêmement différent comme yàlla la ak yaali par rapport ak plan Sénégal émergent bi ñu fi fekkoon ndax plan Sénégal émergent booy xool rien que TER bi Diamniadio ak BRT rek mën naa ne fi ñu ko def daanaka ci benn pàccum réew mi lañ concentré loolu yëpp fàtte ñële te projets yooyu ce ne sont pas des projets structurants mënoo ma ci wax ne benn andi na point de croissance au contraire benn bu ci nekk endettement la bu mu def ci réew mi ba noppi empêcher ñu def des investissements structurants sur le plan social ba noppi projet yii ma la cité amul benn boo xam ne bokkoon na ci plan Sénégal émergent bañ koy présenter fii ba ca topp tam xam nga loo xam ne daa ñor tab bi daa wuteeg loo xamante ne nii dañ koo gësëng mu wadd ñun sànq dama la ko wax ne la ci njëlbeenu wax ne culture Pastef culture xam-xam la bokk na ci li tax ma tànn bokk Pastef parce que ku ma xam-xam ne man xam-xam rek laa gëwuma leneen moo tax may bàkk xam-xam du pexe ba ñu duggee ci parti bi li ñu bind ci téere teg ko ci économie extractive bind ko ci territoire du développement bind ko ci solution suñu mon ami de Bambey ministre microfinance bind ci microfinance ak ñeneen ñu am près de cadre yoo xam ne li ñu bind ci programme Diomaye bi ñu koy génne li ñu bind teg ko loolu yëpp mu nekk des productions intellectuelles yu nga xam ne tey agenda 2050 bi ab ñorteef la bu wadd ci garab goo xam ne fukki at ñu ngi koy roose wute nag plan et puis ñu ñëw jël pouvoir bi yàlla dogal ñu jël lenge yi avril teg ci 3 mois def diagnostic bu kenn dul weddi teg ci yeneen 3 mois génne plan boo xam ne kenn mënu ko joyanti du dul am loo ci contribuer wuuteeg loolu ñoo xam ne dañ fay ñëw ne yoonu yokkute dawal 7-8 mois ne yoonu yokkute bi moom mënta andi yokkute nañ ko fi teg ne conseillers techniques yi ñu ci fekk nañ ñu bindal ay stratégie département bu nekk na bind ñu dajale ko compiler ko teg loolu moo andi SNDS bi ñu koy présenté fii bañ ko tegee partenaires yi ñu njëkk a wax ne baaxul ku dem ci journaux yi publié woon le lendemain maa ngi woon fii nekk conseiller technique ci ministère bii ma nekk ministre tey ndax fekkee dafa neex ñoom ñoo njëkk a wax ne lii baaxul président ci boppam ñu jox ko xam nga li gën a bon mooy élimaan boo xam ne mënut a jiite xam nga tey jàkka nit ñi mën nañ jàng alxuraan mën a julli kenn ku nekk xam nuy jullee mais élimaan ji moom xamul fu xibla bi nekk donc ministère bu nekk mën na liggéey jox ko mais moom amul vision ba xool liñ ko jox lan la mu xam ne lii moom munu ko liñ ko jox attanu ko mu teg ko daal di nag jublu ci woo waa bitim réew pour ñu defaral ko plan boo xamante ne nii moo tax sànq ma ne la c'est un plan d'endettement sénégalais ab keroon la bu nga xam ne
ña ko jëmbat dëkkuñ ca kër ga moo tax ba ñuy jëmbatuñu mango keroog ron lañ jëmbat ndax ñoom ña nga ci biti di xaar doom ya wadd ñu yóbbu. d'accord jërëjëf ma leen di fàttali bu ngeen ñëwee di ñu seetaan ngeen xam ne yéen a ngi ci Sénégal 7 seen xarit seen soppe Djiby Sarr Dioni moo dalal kii di ministre bi di Moussa Balla Fofana tey mu nekk suñu gan moo tax bu ngeen ñuy seetaan rek da ngeen di aimer commenter boole ci partager ñu àndandoo ak yéen daanaka dara rawu leen ci émission bi waaye donte ne nag sori nañ ci wàllu waxtu monsieur le ministre ba tey balaa may boucler point bi parce que dafa am solo lool donc mooy lu jëm ci wàllu li ngeen proposé Sénégalais yi souvent yaa ngi koy wax ne da ngeen di insister ci wàllu li nga xamante ne ni mooy da ngeen a bëgg a nekk royukaay ci li nga xamante ne ni moom mooy denduk Afrique maanaam gis naa ci engagement panafricain et leadership régional. alors le Sénégal di suñu réew naka la mën a def ba nekk kenn ci leader yi ci Afrique bu ñu sukkandikoo ci référentiel bi ak itam yan mooy domaine yu stratégique yi nga xamante ne ni buñ ci bayee suñu waar daal en tout cas mën nañoo imposer wu ba nekk modèle bu rëy ci denduk Afrique. mën nañ ko nag mën nañ ko ci poñ ci pàcc yu bëri bi si njëkk mooy bokk nañ ci réew yi nga xam ne ay exception lañ te ay exemple lañ ci stabilité démocratique ce qu'on appelle dividende démocratique di ngeen dégg président Ousmane Sonko naan dividende démographique naan dividende démocratique te dividende démocratique boobu mooy kóolute bu la nit ñi di kóolu ba yow sa réew sa espace loo fa def nit ñi xam ne fii ku fi def dara dina am temps wu sax ba meññi. effectivement xam nga loolu dafa am solo ci investissement. baax donc loolu leadership la. d'un point de vue purement diplomatique. réew mu nga xam ne réewu jàmm la ak réew mu am jàmm kooku day mën a dox jàmm. effectivement ndax bala nga naan naam da nga fay nekk. da nga fay nekk. donc ñun tey Afrique neex naqari bépp fitna bu am ci Afrique. Sénégal dafa nekk nga xam ne bu taxawee yëkkati kàddoom dañ koy déglu. xawoon naa yàqu nag ndax bi Mali amee problème ñeneen am problème na président Macky Sall taxawee woon fàtte ne suñu digganteeg Mali waxuma la mbiri koom mais ay mag ak rakk lañ kenn waruñoo jaxase xawoon na ko yàq. effectivement donc moo tax ma ne la am na position bu ñu am ci Afrique ñun warunoo féete ñun ndey ji seex lañ war a tuddee aw taaw ci kër lañ bu Afrique doon kër ñun Sénégal aw taaw lañu dañoo war a uuf ñëpp. mën a waxtaan ak ñëpp mën a nekk ak jàmm ñëpp ndax kat sunu taarix may nañu ko sunuy jëf may nañu ko. ku gis waa famille yu Macky Sall li nu def ci yàq démocratie mooy dividende démocratique boobu ma lay wax nin liñ fi def ci réew mi mën naa ne golo moom mënu koo def ci àll. te yàlla suturaal nañu ba loolu yëpp léegi furaas dal gi ñëwaat na. donc bokk na ci li nga xam ne engagement africain boobu ci ñun lañ koy xaar bi ca topp. moment yi Sénégal nekkee ci jafe-jafe ci démocratie bëri na ay baatu africain yu jib ne mën na nangu bépp réewu africain am deltu ginnaaw waaye warul doon Sénégal parce que yéenay sunu sag. loolu ab seede la bu sunuy frère africain seede jëmee ci ñun wolof Njaay def na nag bu nañ nit baax na na ko mbokk ya wax. donc position boobu ñaari éléments yooyu mën naa la ko jox. d'un point de vue purement économique maintenant reconnaissance boobu africain yi am. àdduna am ko. mu nekk une réalité. ci stabilité bu ci yàlla dollee gouvernant yoo xam ne dañu ñëw doxal clarté. def audit des finances publiques def une communication juste et vraie assumer seen responsabilité loolu dafa gën a dëgëral crédibilité bi nga xam ne amoon nañ ko suñ kaw. ba ca topp bu dee yàlla andi na pétrole andi gaz ma lay wax sànq ne loolu mooy énergie ba noppi andi état de droit. may fàtte ne avant engagement africain bi dañ ne gouvernance loolu yëpp buñ ko dajaloo Afrique Sénégal day mën a nekk benn ëpp boo xam ne nit ñi dañ fi mën a dalalee seen xel nit ñi dañ fi mën a investir waaye itam Sénégal dina mën a nekk koo xam ne dina mën a jóg dem doxi jàmm ba noppi def une diplomatie même économique sunuy produit xam nga nit bu xelam dalee ci yow ci ni muy comporté woo bu la joxee ndox nga naan ko xam nga olof danaan am na ñoo xam ne buñ la joxee ndox doo ko naan pourtant waxul ne ndox mi dafa salte de daf na ne ni mu mel su la joxee ndox doo ko naan. Sénégal africain bu mu jox ndox nga naan luñ ci jàppee mooy Sénégal économie lu mu liggéey ci produit bi dina jar dans la sous-région. day jar parce que am nañ stabilité am nañ image boobu mu nekk lu nga xam ne branding la marketing la du point de vue purement business dafa am solo te responsabilité boobu engagement africain boobu
le président Ousmane Sonko et le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko wane ci benn sujet bu nga xam ne ça nous tenait énormément à cœur. mooy la souveraineté monétaire. waaw ku ñu xam-xam ne ñun li ñu gëm mooy am suñu monnaie bopp. defuñ ci toll. ñu wax ko bind ko ne non seulement dafa war a nekk dafa mën a nekk mais dafa war parce que monnaie dafa bokk ci lay financer économie. waaye ñu wax ne comme ñun comme monnaie xoolee wuñ ko rek mbiru souveraineté dañ koo xool comme jumtukaayu koom te bu weesoo monnaie am na beneen jumtukaayu koom boo xam ne loolu dafa baax mooy le marché. donc monnaie am sa monnaie boobu baax na waaye am monnaie boo xam ne yéena ko moom. moo gën monnaie boo xam ne yow yaa ko moom. ndax li nga bokk ak nit ñi. ba noppi nga am stabilité mën di dem di leen jaay ci monnaie boo xam ne yéen a ko bokk loolu moo gën ci sunu koom parce que ñun bu ñuy laaj monnaie laajuñ ko rek parce que dañ koo bëgg a laaj dañ koy laaj parce que jumtukaay pour développement la. ba ñu ñëwee yàlla dogal ñu jël lenge yi président de la république dafa am confirmation que ne au niveau sous-régional commission bi nga xam ne doon liggéey ci lépp luy technicité wu am sunu monnaie bopp bu ñu bokk. liggéey bi pare na yemb na baax na ba jébbal nañ ko li ci des mooy na ko président yi porté. bu fekkonte ne ñun amuñu leadership africain boobu dañ fay teg loolu daal di jëmmal sunu liñ bëgg. effectivement xool lu égoïste. mais engagement bi ñu am xam ne le développement mënuñ ko def ñun dong dañ ko bëgg a def dans ci ensemble moo tax ñu ne d'accord léegi ni ñuy def mooy ñun dañuy jël loolu daal di koy endosser. nga gis le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi coow li amee dans la sous-région dafa sol dàllam dem dox jàmm. noonu mu solee daal dox jàmm dina ko sol aussi pour dox lu tax ñu mën a gaawal monnaie boobu nga xam ne dañ ko war a tëgg ñu bokk ñun ñëpp. loolu moo lay wan encore une fois que non seulement ñun delluwunu ginnaaw ci lu nu bëggoon waaye nañ ko bëggee nu mu gën a ñoŋee ci mbiri koom dañ koy doxale te lépp lu nu mën a def boole kook africains yi looloo ñu gën a. dinañ ko def beneen bi mooy ci wàll wi pour tëj ko mooy li nga fi wax yëpp monsieur le ministre su ma ko déggee lan nga mën a wax sénégalais bi ngir tënk moom mu mën a jël li nga xamante ne ni moom ngeen leen proposé mu def ko yëfam muy référentiel vision 2050. li ma ko mën a wax mooy projet bi seen projet la. te projet bi yàlla dafa dogal ne yàgg nañ leen koo tegal ci ay pàcc ndax kat ñun mosuñoo yaafuus ci jëf ak wax ci doxalinu réew mi saa suñu yëkkati waan kaddu bu weesoo la taxoon ñuy wax boo yëree ci suñuy kaddu xam ne am na fuñ ko toftal ci projet bu nu gëm. mooy tabaxaat réew mi tabax ko ci fondement yoo xam ne pour ñun la suñuy avoir ak suñuy savoir jóge ci ñun. ñu téye suñu réew lépp lu yàlla defal ñu jëriñoo ko luñ ci bokk ñu bokk ak ñeneen ñun loolu la ñu mës a gëm loolu la ñu mën a doxal te lépp lu ñu mës a def ci fukki at yi weesu waroo wut ak loolu. kon tey sénégalais yi jël pour la première fois de l'histoire ci Sénégal parti opposition ñëw gagné au premier tour ñoom ñoo la gën a am yaakaar ci projet bi. li ma leen di ñaan rek mooy campagne bii ñu jëm. na doon campagne bu nga xam ne campagne la boo xam ne dañuy gën a mën a nafar projet bi ndax projet la woon léegi nag agenda la mooy maanaam ab naal la woon léegi ab doxalin la xam nga ab naal moo nekkoon projet bi agenda moom doxalin la léegi nag doxalin bi kenn ku ci nekk da ngaa war a xam fa la yàlla féetale la yàlla mën loo te xam loolu ko kenn gënu laa xam lan mooy sa wàll nga doxal ko loolu nag li koy waral mooy nga xam ne campagne bii le président de Pastef di mëne nga xam ne su koy mënee pôle bu nekk dana fa taxaw wax expliquer lan la ñu naal lan la ñu mbëbët ak liggéey bi nu bëgg a bokk ñu may ñu nopp may ñu ab dégloo gëstu ci seet ñoom luy seen contribution ñu ànd soppi réew mi parce que loolu moo ñu tax a jóg loolu rek laa leen di wax ndax xam naa ne projet bi moom ñoom xam nañu ko agenda bi mooy li fi bees te dañ ko dafa war a nekk seen mbir nekk seen yëf parce que ñoom ñoo koy doxal comme ni koy faral di waxee président de la république ak 25 ministres du ñoom ñooy defarum réew 18 millions de sénégalais yi ñooy defar réew mi te agenda bi mooy tëralin bi bu ñu ko tegee fii li lan la ñu war a tëral ak doxalee ko ci 25 ans yii di ñëw kenn ku ci nekk da nga ci am waar jàmbaar nag ca waaru jàmbaar ca waar ba jërëjëf may fàttali rek ne Moussa Balla Fofana la ñu àndal ci waxtaan wi mesdames messieurs bu ngeen ñëwee rek di ñu seetaan ñu ngi ci daanaka ñaareel wala sax njeexitalu émission bi waaye ñu ci ànd ak moom ci waxtaan wu yaatu donc waxtaanee réew mi ak tolluwaay bi ñu ngi woon ci campagne bi laale itam référentiel bi donc daf ñuy may ñu toftal itam dem ci li nga xamante ne ni la ñu ko dénk di wàllu urbanisme
ak collectivité territoriale yi ci gàttal monsieur le ministre. ba nga teewee ci boppu ministère boobaa ba tey. avant ngay ñëw sax am na coow loo xam te ni mu ngi fiy jug ñu bëgg a xam kañ lay jeex mooy lu soxal liggéeykat yi nekk ci wàllu territoire collectivité territoriale yi. monsieur le ministre juróom benn weer wala juróom ñaari weer ak léegi. dara yëngatuwul. lan mooy problème bi kañ la fas yéenee jeex. ndax yëg ngeen itam wala yow yëg nga ni itam am na ñoo xamante ne nii ñu ngi loru ci grève bi. ñiy loru kay yaakaar naa ne sama njaboot ci la bokk ndax réew mi yëpp la. te loo xam ne ni yàlla dogal na ne ñaari at ñu ngi grève ñaari at. ñaari atu yàlla. waaw ñaari atu yàlla ñu ngi nekkoon ci grève bi te nag ba ma ñëwee li ma njëkk a def mooy syndicalistes yooyu laa njëkk a dalal. bi nga ñëwee. ku dem sama page Facebook samay première urgence ñoom laa dal. waaw bañ toogee ma ne leen yéen de yàlla dogal na ne su may allié ngeen ndax yàlla dogal na ne man employé wu ma leen état employé yéen ay employé maire ngeen maire yee leen jël. te maag yéen bu nu àndee liggéey dinañ gën a mën a ñoŋal fonction publique bii nga xam ne man ba ma nekkee conseiller technique en 2012 bokk naa ci ñi nga xam ne dañ ko doon jëmmal ndax fonction publique locale 2011 la commencé. dañ ko voté 2011 ñu ñëw jël pouvoir donc ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi ko doon jëmmal. d'accord li andi jafe-jafe bi moo nekkoon le fait que ñi fi nekkoon daawuñ séq ak ñoom waxtaan woo xam ne waxtaan wu concret la. dañoo nekkoon ci ay. wax yoo xam ne ñoom ñu koy wax xam nañu duñ ko def. bañ yegsee nag fekk na boobu ñoom ñu dig leen benn décret ak benn arrêté benn décret bu président ak premier ministre war a signé. kenn signé wu ko woon. ci loo xam ne ñoom seen wàll boobu xamoon nañ ne lii kenn mënu ko signé. ndax loo xam ne boo ko signé mooy maanaam di nga jël 61 milliards war ko génne ci jamono yooyu toll ñoom ñoo gënoon xam ne loolu mënta ne. d'accord. bañ ñëwee nag ba ma leen woowee ci waxtaan je les comprends ñoom dañu ñoom am nañ ci luñ téye loolu ñoom loolu la ñuy xeex. waaye ak du ay ak yi sax maanaam waxtaan wu nu amoon ak ñi fi jóge. ak ñi fi jóge. te waxtaan woowu bu ñu si ñun ñu dogal ko. ma ne leen nag man de bañu maa ñu waxtaan ci dogal bi mais nañ ñëw waxtaan ci teg ay commission liggéey ndax man ministre collectivité locale la te collectivité la ko wax ne municipalité bu nekk da nga am sa autonomie de gestion. man du ma employé agent yooyu maire yi ñooy employé. loolu il faut que mu leer. donc ñun état responsabilité andi jàmm ak doxal décentralisation mooy suñu responsabilité mais ñun employé wuñ leen. gis naa benn maire toog ci Bamba Fall naan waaw salaire u 80 000. moo ko signé kenn signé wu ko de. xam nga kuy xool Sénégal yi ko signé 50 000 60 000 80 000 ba noppi toog di ko jooy mais lu tax nga waroon def. ñun bañ ñëwee dañ leen ne. dama leen ne yéen sumay allié ngeen ñëw leen ñu teg ay commission ndax man du man maa leen recruter waaye man dama am responsabilité saxal jàmm ak ñoŋal fonction publique léegi ma ne leen ministère fonction publique mi nga xam ne moom mooy càmbar lépp lu ñuy def ci lépp luy fonction publique kooku fokk ñu toog waxtaan ak moom. en principe. ministre bu bees la mi ngi door a ñëw ministère des finances ministre bu bees la. foog ñu toog ak moom ne ko ñun li nu bëgg lii lay jar. mu xool lu ci yenu maanaam buñ paree ñu dem gis premier ministre. buñ paree sax bala loolu ma waxtaan ak maire yi ne ku mën na fay ku mënul mën nañoo seet nu ñu lay jàppale waaye nañu waxtaan ci lii bu ñu waxtaanee ba tënk lu nga xam ne yenoon na maanaam man ma yóbbu leen ci premier ministre daal di càmbar ne kon boog mën nañoo avancer. waaye man mënumaa dem ci premier ministre di ko tegal dossier bu nga xam ne liggéey ba ca war defuñ ko te lii du man dong maa ko war a def ndax comme ni ma la ko waxee dafa am samay naataangoo yoo xam ne dañ ci am cër yu mot sëkk. loolu nag xëy na xawoon na jafe pour ñu dégg ko man nag ñoom bi ñu continuer grève yi man boobu ma jublu ci liggéey bi def gëstu bi moo tax ma jékki-jékki ne leen boo moytu yéen sax xamu leen woon ne. xëy na dossiers yi maire yi recruté nañ lu toll ak 16000 personnes xam nga syndicaliste moom mën nga nekk fenn di défendre. droit ngay défendre. ak loo jàpp ne dafa jaadu. mais yoroo comptabilité employé yëpp. xam nga man dama am centre de formation des élus. centre boobu fonction publique locale moom mooy comptabiliser dossiers yëpp man xam naa ne dossiers yi 16000 personnes les maires yi recruté. en tout c'est 16000. 16000
ba noppi boo xaymaa at mu ne rek li ñuy demandé c'est 21 milliards. 21 milliards 21 milliards boo ko rappelé 161 milliards donc loolu bi ma ko génnee communiqué ko xëy na nag bon andi woon na ay jafe-jafe mais ñoom xam nañ ne kon mbir mi laaj na waxtaan te li may rafetlu mooy ñoom ci loolu dañoo dem di def gëstu. dañoo dem defee ay gëstu def ay gëstu ñëw andil ñu ay proposition ñun fekk na ñun comme pare woon nañ ñu waxtaan ba ñu waxtaanee nag vraiment kontaan naa trop ci seen état d'esprit parce que boo gisee sax semaine bee passé 2 fanu grève lañ décrété te maa ngi leen doon wax ne leen même bu ngeen di grève droit la mais nit mënoo xëy leen di décréter 5 jours. loolu kenn du ko grévé dafa am service minimum. fonction publique locale bañ ko tafee dañoo ubbi 1 mois ne 1 mois boobu képp ku jàpp ne fonctionnaire nga déposé ña déposé woon ci période boobu ñooñu motuñu 1100 man 1100 yooyu newoon naa ne ñii pare naa pour jàppale ko pour ñu fay leen ak jàppale ko leen war a fay mais ña ci des faw ñu càmbar. faw ñu càmbar parce que fonction publique ku ciy dugg concours ngay duggee wala ñu recruter la par titre même ki ñuy woowee agent non fonctionnaire waxuñu agent non fonctionnaire parce que recruter wuñ ko par titre ou par concours dañ ko recruter mais sociologue la par exemple te sociologue bokkul ci 11 cadres de fonction publique yi wala ñu recruter ko bokk na ci 11 yi mais il avait plus de 35 ans ñooñu la ñu woowee non fonctionnaire donc liggéey bu ama solo la fonction publique laaj locale laaj parce que kenn liggéey bi sottiwul. monsieur le ministre su ma la déggee kon dafa mel ni grève bi jeexagul de ndax ñoom fi ñu jàpp lañ jàpp au contraire moo tax 6 mois yi da nga ma laaj 6 mois yi la lañ def. waaw 6 mois yooyu ci loolu la ñu nekkoon. d'accord ci waxtaan woowu kenn ku nekk wax li ne ci moom parce que li may apprécier mooy ñoom wax nañ li nekk ci ñoom. man it wax naa leen li nga xam ne moo ne ci dossier bi. effectivement et loolu andi na ñoom ñu xam ne tu sais gëm naa ne ñu ay sénégalais lañ. yu bëgg réew mi. bañ ñëwee la dernière fois il y a 2 semaines dañu ñëw andi ay propositions. bañ càmbaree ñu ne lii kat vraiment lu am solo la waxtaan nañ ci kilifa yi ñu ngi ciy avancé man gëm naa ne ci loolu nag la ñu ñoom décrété semaine bee passé 2 fan. liggéey nañ 3 fan. te gëm naa ne bu suma naataango yi tontoo ba ñu tënk ba kilifa gi wax ndax ñun campagne teewul ñu ngi liggéey. yéen a ngi liggéey waaw ñun campagne moom terewul ñu ngi liggéey. noonu la ko président sàkkoo ci waaw noonu la ko sàkkoo moo tax ma ne la génnu président bi lu war la. d'accord waaw lu war la ndax kilifa ci kër da nga war a génn wax ne liñ jëm nii laa ko bëggee na ànd ak dal na ngeen liggéey ku war a campagne na campagne na ngeen liggéey bu mu tardé donc ñun gëm nañ ne bis d'ici une semaine ou 2 au grand maximum nañ toogaat te am naa yaakaar lool bu ñu yàlla defee sutura te gëm naa ne ñoom tam ñu xëy na dañ leen a ñàkkoona xam nga nit ànd boo gis la koy tas ne nañ nu yoone ci njëlbeen dañ ko fayutoon donc kilifa yi fi newoon te ñu xamee leen ci nëpp-nëppal ak wax loo xam ne gëmoo ko coow li dañ ko nëpp-nëppal waxuñ leen li ci ne moo tax man bi ma génnee wax ñu bëri ne waaw ministre bi ma ne leen mais li ma wax moo am de mooy dëgg gi rek laa wax li fi nekk rek laa leen wax dombalu dossier yi temps la fonction publique 2011 lañ ko créé bañ créé ubbi nañ 1 mois ñi déposé 1100 la woon ña ca des ñëpp recruté nañ leen muy 16000 te fonction publique xamu leen d'accord léegi nañ waxtaan loolu leer waxtaanee rek daañu juboo mais monsieur le ministre fu ngeen toll ci wàllu digitalisé li nga xamante ne mooy suñu ay extrait suñu yenn ay papier donte ne grève bi am na fan ngeen ci toll loolu nag vraiment bokk na ci li nga xam ne am nañ ci jéego yu am solo xam nga Sénégal 18 millions de Sénégalais lañ waaye këyit yu juddu yeeg décès yeeg mariage yi boo ko xaymaa 30 millions la 30 millions de pièces xam nga du lu ndaw loolu bëri na de jamono yi ñu toll nag waxuma la numériser mais numériser nañ ba intégré 20 millions mu des benn 10 millions bu ñu war a def te teewul dinañ commencer logiciel bi nga xamante ne nii mooy mën a permettre nit mu nekk Dakar soxlaam pièce Kaolack dugg ci plateforme bi ñu envoyé ko mbiram comme man fi ma toog nii ma jël sama téléphone loolu tey pour te dire semaine dernière rek ñu ngi def ay test man mii essayé naa ko ba mu marché man mii essayé nga ko ba mu marché essayé naa ko fi mu ne nii bëgg nañ lancer benn phase pilote test benn zone ci yàggul dara ci waxtu yi ñu jëm daal voilà dinañ ci def test après présenter ko premier ministre parce que am na benn conseil interministériel sur l'état civil bi ñu war a def après ñu avancé waxtaan nañ ci finance ak yi ci war a kii yëpp ñu ngi ciy góorgóorlu yàlla na ci yàlla defar sutura yàlla na ci yàlla defar sutura mais monsieur le ministre ci ponk boobu am na foo xamante ne nit souvent dañ ci jot ay réclamations mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci fenn ci mairie ñu ne leen seen numéro bi ngeen xamee moom ngeen di wutee ay kayit nekkatul yéen
wala ñu jàpp ne entre guillemets selon ni ñu ko waxee mooy dañ koo jaay. lu mu ci mën di nekk daal mooy këyit bi nga xamante ne nii la ñuy demee pour am këyitu juddu. dañoo dem ñu ne leen nekku leen fa. problème yooyu tamit ndax bi ngeen ñëwee ci seen ministère yéen a ngi ci bàyyi xel bu baax. non seulement ñu ngi ciy bàyyi xel waaye li ñu nekk nii mooy solution bi. bokk na ci directive yi ñu jël mooy nañ sanction yi léegi dañ koo gën a taral. c'est-à-dire que enquête ak contrôle bi ñu ciy def moom dafa gën a tar. mais système bi ñu andi système la boo xam ne kenn mënatul frauder. parce que ki nga xamante ne nii moom day def saisie bi yónnee ko agent d'état civil. double vérification système boo nga xamante ne ni la nit agence bi mën na toog fii xam ne am na demande yu ñu def xam na ka ko def xam na ka ko war a valider xam na ban heure lañ ko signé. mën na nekk lépp da koy xam. da ngay gis agence bi day toog fii woo benn maire ne ko sa agent numéro temps am na 5 demandes yi nga xam ne mi ngi ci système am traité wu ko na ko traité. waaw loolu de dina am solo. loolu dina am solo xam nga tant que mbir yi këyit la woon ay registre yàqu yow registre bi yàqu yow xam nga numéro registre yi te xam nga ni registre bi dong la woon mais su la neexee nga jaay keneen mais su fekkente ne léegi registre bi moom mënatu la yàqu. ak nga registre bi mënut a yàqu moom. waaw te système bi. pour nga dugg ci faw nga dugal sa tur ak sa numéro. boo ci duggee xam nañ ban heure nga ci dugg xam nañ ban dossier nga laal xam nañ lan nga fa def. loolu mënutoo sàcc mënutoo def dara. mais ñun ndax tardé wuñ ñu toog ba 2024 ñuy wax yi. itam Macky Sall mooy tardé Benno Bokk Yaakaar mooy tardé dafa tardé sax parce que campagne bi commencé na gisuma ko man maa ngi ko doon xaar. waaw moom gisaguñ ko de waxoon na day ñëw de. xamoon naa ne gëmoog ñëw. nee na day ñëw de fii ak jeudi. fii ak la jeudi. ñu koy xaar. te day baat campagne bi. day baatar la campagne. si son cœur ne bat pas trop vite. alors monsieur le ministre balaa ponk bi des pour ma jeexal ci sa wàllu ministère. mooy donte de jot naa ci ay questions yu bëri yoo xam ne gars yi ñu ngi la koy envoyé ci chat bi sax di laajte seen xalaat mais xam naa fin bi su fekkee mën na ci rek dinaa leen ko jox mais ci wàllu cet ak setal. ci réew bu Sénégal initié ngeen ay setal lu ñuy gën di dem ñu ngi koy gën di def mais problème bi mooy Sénégal mbalit bëri na fi. déchets yi bëri na fi ban politique la ñu war a teg bu efficace boo xam ne yooyu ñu bokk na ci li nga xam ne semaine bu ne ñu liggéey ci te daanaka léegi ñu noppi ci xam nga problème bi mooy looy jóor moom du fi mës a jóge looy jóor du fi mës a loo xam ne bés bu ne nga tonni ko ci kër yi ñëw am foo ko jóor te boo ko jóoree nit ñi ñëw daal di koy caxat-caxatee am luñ ci yóbbu jël delloowaat ko ci kër yi looy jóor moom du fi mën a jóge lu ko fiy jëlee kon li ko fiy jógee mooy bu ñu dajalee bu ñu jóor bu ñu dajalee nañ ko yóbbu ci usine bu nga xam ne da koy traité def ko leneen lu am njëriñ. c'est que problème bi mooy circuit bi moo baaxul c'est-à-dire que day génn ci kër yi oto yu roñ ko ñu dem mbëbës tur bi li muy rëy yëpp fu ñuy jóor la donc fu ñuy jóor la rek. buñ ko jóoree nit ñi commencé jeex. ku ne am loo yóbbu. ku ne xam loo ci jël. pendant 12 ans Macky Sall nekk fi ak coow lu bëri rek 50 000 milliards. dara fouraas daal di xëddeen defuñ ci dara roñ jóor rek mbalit. ma yaakaar ne mbalit da leen a intéressé. est-ce que da leen dundal tamit est-ce que da leen di dundal. ku nekk ak la mu taamu. mais daal li am solo mooy. ñun option bi ñu jël mooy bu ñu génnee ci kër yi roñ dañ ko bëgg a yóbbu ci bërëb boo xam ne dañ koy transformer. ñu wut ci énergie wut ci lépp lu nga xam ne day baax ci mbay mi mooy fertilisant. yi nga xam ne. mënuñ koo jëfandikoo ñu daal di koy broyer dévitaliser ko def ko ay pavé donc ñun gëm nañ ne mbalit mi mën nañ koo dajale jëfandikoo ko li ma ci recevoir ci dossier ëpp na 20 bés bu ne nit ñëw ne ma ñun am nañ xam-xam bi moo tax ñun option boobu ñooy jël te encore dafay rejoindre li ma doon wax sànq ne bokk na ci suñu financement wu agenda 2050 bi mooy dañu compter sur le financement privé. ñun li ñu bëgg a def mooy modèle de PPP lañ bëgg a teg ci gestion déchets yi. maanaam pôle territoire bu nekk dafa war a am complexe industriel bu nga xam ne lépp luy déchet fa lañ koy yóbbu te ñu fa yóbbu dafa war a génne loo xam ne produit bu am valeur la. d'accord nit ki nag mooy ñëw def investissement am état seet modèle bi gën a baax ci koom-koom ak ci environnement ba noppi seet naka lay dooleelee modèle boobu pour jouer ci rôle am pour que kooku mën a continuer liggéey bi. donc ñu ngi liggéey ci loolu liggéey bi avancé na bu baax
buñ ci paree dañ ko jébbal président de la république ak premier ministre ñu xool ko bu dee dal na seen xel ñu dogal ko ñu jublu ci liggéey bi mais daal ñun suñu yéene mooy tant que ñu ngi roñ di jóor nit ñi di jeex ak a yóbbu mbalit moom du jóge ci réew mi mais tant que ñu ngi roñ te la ñuy roñ sax bëgg naa ñu loolu bëgg nañ ci liggéey ak mairie yi liggéey ci liggéey boo xam ne waratuñoo rek roñ lu jaxasoo mooy mbalit moo xamante ne nii la ca tooy ak la ca wow nga jaxase mu nekk benn mbalit mu nga xam ne bu ñëwee kenn du xam lu ñu koy def waaye mbalit war na noo mën a génne la tooy génne la nga xam ne lu wow la nga xam ne bu ñu ko andee ci usine bi day gën a yomb ngir ñu jëlee ci ab alal ndax tey mbalit mi alal la mais ça dépend ci séparer bi ñuy séparer lu tooy li ak li nga xam ne dafa wow ak modèle économique bi ñuy jëmmal ak état nu muy viabiliser sa modèle parce que mbiri déchet ku la wax ne mën na cee am alal à 100% te état du ci jàppee nen moom wax na loo xam ne nii lu jafee dégg la foog état am nu mu ci taxawee ak nu mu ci rolee loolu nag la ñuy liggéey jamono ji buñ ci paree daañ ko fësal képp ku téye projet boo xam ne jàpp nga ne projet bi baax na nga andi ñu def sélection jàng pôle territoire bu nekk am usine boobu jur ay emploi jur valeur loolu tam lañ ci jublu xam nga industrialisation lañ wax ñun ñu ngi ci ba ca mbalit ma loolu am na solo Moussa Balla Fofana mooy ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires nekk nag kenn ci cadre Pastef yi waaye tamit teew fii ngir waxtaan ak ñun ci réew mi ak tolluwaay bi monsieur le ministre ñu ngi ci daanaka jeexitalu émission bi fukki simili maximum la ñaari question d'actualité la yoo xam maa ko tànn yeneen ñaari question wu internautes yi la ba ca jiitu mooy sama bos mooy monsieur le ministre dafa am loo xamante ne ci question d'actualité mu nekk ci toile bi nekk yi tamit sénégalais yëpp bëgg cee xam yow tamit nga àddu ci sax mooy ana lan nga laale ci coowal li ñuy wax coowal Samba Ndiaye ndax da nga am rapport ak Samba Ndiaye ba tax nga àddu ci ndax gis nañu tamit gaañi bi nomination bi ñëwee ñu ci bëri tudd la ci lan moo ci xew véritablement ñu xam. yaakaar naa ne wax jooju moom féete na boor ndax kilifa yi ñun bu ñu waxee ñun amatuñu lu ñuy wax man li coow li di bëri yëpp maa ngi toog di seetaan rek jàpp suma ñaambur parce que liñ naan coow lu bëri xam li xew moo gën te yaakaar naa ne ñun dañoo bëgg a doon ay homme d'état je ne suis pas que je dis pas que je suis un homme d'état mais loolu laa bëgg a doon kon ñun du nekkuñu ku ñuy ku fëxit di yóbbu nekkuñu koo xam ne tuuma dinañu tërëfloo te boo nekkee ci kër am ay kilifa lu mbir mi metti da ngay ànd ak dal ak tey ba kilifa yi wax kilifa yi nag wax nañ lañ wax leer na man awma lu ma ciy leeral la ca am solo mooy ñi ma woo di ma jéggalu sama téléphone bi vraiment ma sonn laa génne ne leen jéggal naa leen ci xol bu sedd guy ndax man comme man jullit laa te damay tooñ suma borom su ma ay nit tooñee naa ci profité jéggal leen ndax ma am ay tiyaaba yu ma yóbbu donc man vraiment sujet boobu awma lu ma ciy wax. alors beneen bi mooy sujet beneen bu nekk ci table bi mooy coowal transhumance. ñu ne dafa mel ni dafa bëri ba tey wala sox mosu fee jóge ci réew bu Sénégal. alors transhumance yow lan moo ci sa xalaat en tant que acteur politique monsieur le ministre ndax gis nañu am ñu leen rejoindre ci Pastef ñenn ñi ne transhumance lañ ñeneen ñi ne déedéet waaye lu mu ci mën di doon rek coowal transhumance lan moo ci sa point de vue. non sama point de vue mooy suma kilifa yi li ci doon seen point de vue et je pense que loolu lu nga xam ne non seulement dañ koo gëm dañ koo doxal maintenant l'exception ne fait que confirmer la règle. donc li ñu gëm ci transhumance mooy ku jàpp ne nguur gi da nga fee ñëw pour wut alal da ngay nax sa bopp ñun ñii nga xam ne man nee naa leen depuis ma nekk ministre nga man bool la nekkoon banquier nekkoon dans le privé j'ai fait 20 ans à l'extérieur du pays liggéey rek laa xam mais quand tu es dans la fonction publique mais tu es dans la fonction publique da ngay ne moment bii de ma vie je suis dans une logique de service. donc fii moom lu vert dafay amut sax ba kenn dara ñoru fi dara dafay ñorul sax bañ ko fay màcc donc coow li mooy sénégalais nag bu dem ba toog ne moom décidé na ne moom daal projet Pastef léegi da koy jàppale am na si yaakaar loolu kon ñun mënuñoo tere kenn mu taxaw wax ne daa am yaakaar ci projet Pastef ñun mënuñoo tere kenn koo xam ne dafa nekkoon ca boor bële nekk ca lam gëm gis ne sénégalais yi li ëpp lii la ñu gëm ñu ñëw toog am doxalin wu ñu doxal leeral càmbar jub di jubal
ak a jubbanti ñu dem ba ñoom ñu gindeeku ne léegi fas nañoo yéene sax yëkkati seen kàddu ne lii rafet na lii baax na loolu kenn da ko mën tere kenn li am solo mooy ñun bu ñu nekk ci politicienne te loolu moom ku ñu ciy xaar di nga fande reer woowu koy xaar ci ñun di nga tu vas te coucher le ventre vide parce que ñun newuñ ci loolu d'accord c'est important question internaute pour une minute bu ci nekk rek kii nee na moom nee na dafa bëgg a xam lan mooy statut cadre pôle territoire yi nee na ci gàttal xaw ma ndax comprendre nga comprendre naa li mu bëgg a wax parce que ñu bëri dafa am débat bu ñu andi dañu jàpp ne dafa war a nekk collectivité locale mooy maanaam benn ordre de collectivité am ñoo xam ne dañ ne non établissement public territorial établissement public ETP lu état di jëmmal la pour état mën ko contrôler ñaari débat yooyu moo am àdduna nag boo gisee ñaari yu xëccoo rek am na lu diggu dóomu lu nga xam ne mi ngi ci digg bi loo xam ne moo gën a oyof tey ñaar yëpp a am solo te ñoom ñaar yëpp contradictoire mooy maanaam bii mën na bañ a dàq bële mën nga def ci pôle bi loo xam ne à travers l'intercommunalité de territoire te loolu am na suñuy loi ba noppi loi mayee na ko bépp kuy élu kuy acteur société parce que nag pôle territoire dafa dajale ñeent dafa dajale état dajale secteur privé dajale société civile ba noppi dajale yeneen pàcc yi nga xamante ne nii c'est plus secteur collectivité locale yi ñeent pàcc yooyu la territoire dajale état collectivité territoriale privé société civile mën nga créer conseil bu nga xam ne day regrouper tous les acteurs ñu waxtaan ci justement la stratégie de développement territorial mais bu ñu waxtaanee ka koy jëfe mën na nekk benn structure bu nga xam ne état da koo jëmmal ci pôle bi pour mu doxal mbir yi donc souvent nit ñi dañuy souvent les gens ont tendance d'opposer des idées qui peuvent être complémentaires yenn saa yi dañuy opposer lu nga xam ne mais am na 2 millions yu voté wul cof fii teg loo xam ne day amal njëriñ ñëpp donc ça veut dire néew ma nag ne loolu mooy am mais dama leen wax rek ne ñetti option yooyu moo am bokk na ci li ñuy waxtaanee suba ci atelier mooy justement non seulement bëgg nañ andi benn l'agenda 2050 et la place des pôles territoires benn pôle territoire bu nekk bëgg nañu wane les grands fondements de sa stratégie de développement territorial waaye bëgg nañ présenter ces 3 modes de gouvernance ba noppi benn bu nañu wax ba ca gën li ci topp nag kilifa gi moom mooy wax ban la ci gën a bëgg. defe naa ne moom tontu nga ko sax ndax mu ngi naan pôle territoire ak pôle urbain mais mu rax ci dolli mu ne Dakar dina am su juumul 2 millions d'habitants en 2050. mu ne or Dakar connaît aujourd'hui d'énormes problèmes de gestion urbaine. Absolument. nee na y a-t-il pas paradoxe ou bien quel type de ville voulez-vous avoir en horizon 2050. Dakar dafa war a nekk lu nga xam ne bu ñuy xalaat Dakar waruñu xalaat Dakar pour Sénégalais dañu war a xalaat Dakar pour le monde et pour l'Afrique. Effectivement. boo bëggee xam Dakar lu mu war a doon dans 25 ans 50 ans bul xalaat Dakar pour Sénégal. xalaatal Dakar mu nekk benn joyau pour Afrique et le monde. boo ko xalaatee di nga war a xam ne premièrement dëkk la bu nga war a xam ne du point de vue de la modernité dafa war a yegg foofu. Tout à fait. Du point de vue d'une ville intelligente côté numérique dafa war a yegg foofu. Du point de vue de la restructuration urbaine génn ci bidonville yi dañ ko war a restructurer. dañu war a construire en hauteur. dañu war a def Dakar mu nekk fu nga xam ne tourisme la ville d'affaires lay doon ba nag nekk benn ville culture buy représenter Sénégal ci modernité foofu ngay teg Dakar boo fa tegee foofu rek da nga war a xam du point de vue du cadre de vie et des espaces verts qu'est-ce qu'on doit faire. Du point de vue du mobilier urbain lan la ñu war a def. Du point de vue d'une ville lumière lu ñu war a def. Du point de vue de l'intelligence artificielle lu ñu war a def. Et du point de vue de l'attractivité du point de vue de l'immobilier dakarois lu ñu war a doon. loolu nag orientation wu justement la stratégie de développement du pôle territoire de Dakar ci loolu la war a jublu. comme ça ñu dajale ñëpp état collectivité locale le secteur privé et la société civile ñu ànd naal une stratégie de développement territorial de Dakar war koo def pour Kayor war koo def pour Ndar war koo mooy la vallée war ko def pour nord est bi war ko def pour sud-est bi war ko def pour sud bi war ko def pour centre Sine Saloum ak centre Bawol bi. comme ça mu nekk les 8 moteurs qui doivent porter notre économie et faire rayonner le Sénégal dans le continent africain. alors monsieur le ministre jeexal nañu émission bi ci période campagne la ñu nekk gan gu fi ñëw nag dañ koy jox ci njeexitalu émission bi mu nekk mot de la fin 2 minutes yoo xamante ne ni dañ koy wax mu convaincre sénégalais yi
ndaxte day campagne moom itam donc monsieur le ministre suñ déclenché chrono bi doon la wax ne la convaincre le Sénégalais yi lan nga leen di wax top c'est parti. li ma leen di wax mooy Sénégal réew la woo xam ne fi ñu koy xaar ci mu jëmmal Afrique fi ñu koy xaar ci mu yóbbu Sénégalais yi gëm naa ne sori na fa jamono ji projet bii ñu andi mu nekk lu nga xam ne amul Sénégalais bu ko xamul teg nañ ko ci doxalin nga xam ne ci 25 ans yi mën nañ jëlee Sénégal ci réew bu nga xam ne kenn ku nekk amoo lu tolloog $1,600 ci weer yóbbu ko ba 4,600 4,500 mën nañu góorgóorlu ba tey pauvreté nga xam ne c'est 37% mën nañ ko wàññi ba 10% mën nañu fexe ba réew mu nga xam ne koom-koomam yépp ci biti lay jóge ñu fexe ba réew mu nga xam ne territoire bu nekk territoire la buy porter le développement sénégalais bu nekk sénégalais bu nga xam ne day contribuer ci développement te loolu yëpp tubaab bi du ko def sénégalais bee koy def ànd ak sénégalais yi ñu wéer ko ci suñuy valeur wéer ko ci suñuy aada wéer ko ci gëm gu nu gëm suñu bopp ak gëm gu nu gëm Afrique ak gëm gu nu gëm ne yàlla def na ci réew mi lu nga xam ne bu ñu àndee nekk benn teg ko ci xam-xam teg ko ci dëgg teg ko ci liggéey teg ko ci yërmande yàlla dina andi naataange ak jàmm ci mim réew ndax kat yàllaa ko wax su ngeen nekkee benn te góorgóorlu ma wàcce sama yërmande li ma gëm mooy assemblée nationale bii ñuy jëm assemblée nationale la bu nga xam ne dafa war a daganal lépp lu nga xam ne exécutif bi yëkkati na ko mu nekk lu méngoo ak projet bi ba noppi nekk lu méngoo ak li ñu tëral ngir mën ko doxal pour Sénégal assemblée boobu la ñu war a fal sénégalais yi nag duñ joxe bopp rocc ci làmmiñ duñ jël loolu gi jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ba noppi jël assemblée nationale di ko jox ñu nga xam ne ay samba àllar lañ te ron la ñuy def lu ñu jëmbat waa àll bee ko moom donc gëm naa ne prétexte la dinañu jël assemblée daal di koy jox ñi nga xam ne bañ ci toogee ba léegi càmbar nañ lu nit du dindi naal nañ lu nga xamante ne nii ku ci gis am ci yaakaar ñu teg ko si jub di jubal ak a jumbanti c'est important merci beaucoup moom may na leen sax 8 secondes yoo xamante ne nii ça se voit que ne donc pare na pour convaincre leen merci beaucoup monsieur le ministre mbégte la ñu amoon ànd ak yow ci waxtaan wi jërëjëf di la wax rek revenez quand vous voulez. mais je reviendrai toujours parce que ici c'est ma maison inchallah yenn saa yi nag liggéey bi dañuy njatt njatt woo xam ne surtout les 6 premiers mois c'est les mois de diagnostic c'est les mois de structuration c'est les mois d'orientation yàlla dogal na ne mois yooyu tey nekk na suñu ginnaaw li ne suñ kanam mooy la mise en œuvre may jaajëfal nag suma mbokki Bawol commencé ko waa Touba waa Njaareem waa Bambey nga xamante ne nii campagne bi ñun ñoo ko ànd bokk benn may jaajëfal sunu député yi ñi nga xam ne la ñu am foofu sa Njaareem muy Aliou Sène ak soxna Kumba ñu nekk ay soxna yu am taxawaay démb ànd nañ ñun ñëpp def benn say def campagne bu am def caravane bu am solo te noonu lañ ko fas yéenee doxale di xaal nag suñu kilifa gi Ousmane Sonko ñëw Bawol ñu wan ko nag ne ko fa la raay bi teene ñu ko Bawol yaa ngi toog di ko waaw ñu koy toog di ko xaar xam nga ñun luñ dugg rek matee ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam loolu de am na yàlla na ko yàlla yombal jërëjëf jaa ngeen jëf li mu def nuyu waa Diourbel ma def ko nuyu waa Mbacke Bawol waa Touba donc suñu waa dëkk ñun ñëpp waa Tëngéej ak ñëpp ci biir cant ak ngërëm ñeel na leen merci beaucoup monsieur le ministre Moussa Balla Fofana mesdames messieurs may fàttali rek ne moo nekkoon ganu tey ji ci entretien bi ñu ko amaloon ak moom di ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires nekk itam kenn ci kàngamu Pastef yi doonam mbégte baax a baax ànd ak moom ci waxtaan ci quelques minutes yoo xamante ne ni waxtaane nañu réew mi ak tolluwaay wi lépp loo xamante ne jug na fi tamit ngeen jàpp ne lu am solo la rek yàlla suñu borom la bu dëngee itam ngeen jéggal ñu ko rek te xam ne ay jaamu yàlla yu toogoon doon waxtaan jëfandikoo seen xel ak seen xam-xam ak li ñu jàngas néew ngir waxtaan ak yéen moo tax may gërëm bu baax a baax ñi fare ci wàllu xarala gi ñoom Yankoba Ismaïla ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bref toute l'équipe de Sénégal 7 cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñu doon suivre ci plateforme yu Sénégal 7 merci en tout cas de votre fidélité moo xam ngeen nekk ci réew mi baa ngeen nekk ci biti réew tout est bien qui finit bien c'est la fin de cette émission on se donne rendez-vous demain inchallah s'il plaît au bon Dieu à partir de 20h ci beneen entretien spécial mais d'ici là restez branchés scotchés jamais déconnectés sur sénégal7.com jaa ngeen jëf merci au revoir jërë ngeen jëf merci monsieur le ministre